C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. doole ñu lay ñaan nga yëkkati sa loxo waat lépp loo fi wax dëgg lay ñii nañ toog ñi si kanam nañ toog Oustaz ñii nañ toog dañoo war a toog wala nga génn leen rek nañ toog wala nga génn leen. maa ngi yëkkati sama loxo ndeyjoor di wànne lépp lu ma fi wax dëgg rek lay doon. ndax xam nga li la fi indi. waaw. dañ la tuumaal ci appelante collectif. trouble à l'ordre public maanaam danga xam nit ñi seen jaamu bakkan kenn sanatul sëqat gone yi fawatul mag ñi xawatul rajo du tëgg bal du bonde bool du yëngu nga tere grande place yi ak daje jànq ji yaa ko def la ñuy laaj waaw wala déet. defewu ma ko ni ñu ko waxee. noo ko defee ak nu mu demee. ginnaaw bu ma sante yàlla julli si yonente bi ñu wan yoon bi madame le sis li ñu may tuumaan teg ko sama los bi defewu ma ko nii dëgg rek laa fas yéenee wax bi ma yàlla dénkee xam-xam la ma sas waa penc mi fal ma jiital ma ha madame le sis xanaa ku jiitu di nga digle wala nga tere. kon yow jàpp nga ne am nga sañ-sañ digle ak a tere ci lu wér ndax moo ma sedd penc mu dëng tabew ay xale yu xamadi ak ay mag yu yoroo seen sago. silence dans la salle. Postupé Imam Tamsir Ndiaye. di dëkkee daganal lu xaraam tey xaraamal lu dagan fi yàlla waroon a toog seen xol yi nag Iblis moo fa boor madame Nazis jéem a yëkkati Iblis moomu delloo yàlla palaasam moo ma tàbbal si buntu bi te nag lu xaraam day des ci xaraam ak lu manti xew lu koy daganal nitu finna lay doon te yàlla sax moo ñu wattandikuloo finna wattaqu finnatan ndax ay kat di yem si boppu borom lii moo nekkoon samay kàddu. Merci beaucoup Imam Tamsir Ndiaye. Monsieur le procureur, le causerie attend vous. Monsieur le juge, Imam Tamsir Ndiaye yow li nga fi wax lépp si yan paramètre nga ko natte. si paramètre bu raxul dara. bon kon yow ni nga jàppee pirate. si pirate bu raxul dara ay bakkan. kon yow da ngaa bëgg wax ne bakkan baaxul. ah kay. d'accord Tamsir Ndiaye yow bu ma la digloo bu baax da ngaa aj sa bopp si piira bi mu keneen defee lu saaf ak li nga jàngoon kon yow tuuri siini maa ngi doog a comprendre kii kay lii moo tax mu di jëflante ci si yéen. Objection, madame le juge. Attention, sama client dafay taxaw pour tontu ay question mais pas ñu koy tuumaal lu ko. Objection rejetée. Monsieur le procureur, vous posez des questions. ma ngoone yàlla est-ce que mën naa xam ak Imam Tamsir Ndiaye seen ànd rafetoon na d'accord imam li ko dal sirra Imam Tamsir Ndiaye mais yow sa xam-xam fin na la mu dajale nit ñi plainte bi ñu fi indi naqari moom la. Merci beaucoup, monsieur le procureur. Maître Marie-Madame Birame, avocat de la défense civile dans des questions, vous avez la parole. Monsieur le procureur,
Madame le juge nee naa la monsieur le procureur maa ko ne imam Tamsir lu tax waa dëkk bi amee la ku jóg rek tudd si ñeewantal ak bëgg leen yóbbu si yàlla te seeni jikko di lu wàcc waay lool sax. ana la nga jàngoon lépp yaakaaroo woon ne sa jàmm mi woon sa kër toog jàpp sa ñaam mukk ndax beneen jugement mi ngi may xaar ëllëg ci faj lu ma waroon a si seetaan lu ma waroon a faj. Objection Tamsir Ndiaye est-ce que ni nga koy fajee noonu lañ ko santaane. Objection rejetée. Comme s'il va naître, possible et maître Ndeye Marème. Madame la juge sama client bi damaa bëgg ngeen dégloo ko xel te bañ kaa dégloo xol parce que moom danañ ko laaj ne bu ëllëgee danañ ko laaj naka la sàmmee woon jeune fille madame. Merci beaucoup, maître Ndeye Marème Nguirane. Imam Tamsir Ndiaye, merci de gagner votre place. Nous allons appeler à la barre monsieur Atampoa Mangone Yatte. Monsieur Mangone Yatte, yéen a tuumaal Imam Tamsir Ndiaye si appelante collectif. Est-ce que man naa xam nan la mbiri demee? Silence église, voilà. Monsieur le procureur, si vous avez des questions, suivez la parole. Merci beaucoup, monsieur le procureur. Maître Ndeye Marème Nguirane. Maître Ndeye Marème Nguirane, vous avez la parole pour répondre. Madame le juge dama amoon lu ma bëggoon a laaj balaa may tàmbali ñan ñoo tànnoon imam jiital ko yéen la madame la juge man dama rus waaw gàcce laa am mais imam Tamsir sama client si dëgg la nekk wax na ne moom la fi yàlla teg ginnaaw ba ngeen tànn ko doyloo ko seen kanam moo war a féetéré état de danger te waa ji lu mu wax ku ko dégg dëgg madame la juge xam na ne dafay wuñu defalee bakkanam te yefal bakkan ndax am toog yafaroo tijaan laay tanaani alxaraam bay alxaraam. Objection rejetée. Possible maître Ndeye Marème. Madame le juge sama client bi fi dara ndax li daganal leen na xaraam tamit leen na nañ li ñu war a wax mooy ñi tëgg seen bopp si lënd lënd imam arrangé wu leen. Mais madame le juge, objection rejetée. Attendez-vous, maître Tiani, s'il vous plaît. Possible maître Ndeye Marème. Madame la juge nit ñi dañoo tëxit ku leen woyofal lu ñu si ñu jàll sa xaraam te madame la juge nit ñi dañoo tëxit ku leen waaye jàll sa xaraam te nit ñi xew léegi ku leen woyofal ñu tax àdduna te ku tàmmul woyof doo sa ruux du aju te pour te ma xanturo merci. Merci beaucoup Ndeye Marème Nguirane. Maître beaucoup Ndeye Marème Nguirane à maître Tiani Ningo, avocat de la partie civile. Vous avez la parole pour répondre. Merci beaucoup beaucoup bonheur. Maître Mame Coumba Ndiaye avocat arrêta sax na ma def nee nga dangaa bus ñun dañoo daan boole ci xaj madame la juge gis nga plainte bi société bi indi dañoo sës rek moo tax Tamsir Ndiaye mi lépp luñ ko waxal moo ko def waaw ndax diina Tamsir buñ ko bëggee ak suñu xontu rek bakkan dana xaru ndax mu ko dëkkee woon te gis nga la jeté bu ànd ak danger mooy tax nga dégg origine bulletin Maître Mame Coumba je répète pour toi rejeté bu amul danger mooy tax nga dégg origine bulletin il faut sàmm client sàmm ba tey ñoo ngi utiliser le mot bulletin est-ce que xam nga bulletin pour mu bañ a cliquer jëm sa danger apparition rejeté sa kanama mën naa boole ko si bi Tamsir Ndiaye ma laaj la nga ne la nga yóbbu lu ko dégg yàlla wax nga ko kon moomoo te yëfu jàmbur nag borom rek a sañal artu gis nga safara ak àddina imam Tamsir même boo xamee yoon bi sax yaa ñu koy yóbbu te def dafa am sabab nekkin nag jikko la te alxuraan sax jikko bu jàngati la loolu sa ab zoro waxoon na ko
inni la tudimmi nafsan bi shay'in min al-batil gis nga neen seen daxa na si dëkk doonatul neen jumtukaaye si kattan daa madame la juge Tamsir Ndiaye bi def lu du yëg boppam waaye gënu fee seetlu kenn merci beaucoup votre bopp. Merci beaucoup, Maître Kiani Nindo. Alors, monsieur le procureur, si vous avez des questions, bien quelque chose à enregistrer, vous avez la parole. Monsieur le procureur, dama ne dëgg la imam moomu ñu waaye dafa nekk entre gauche toilette moo tax muy régler dëkk bi te ab dëkk dafa war a am ordre ak discipline. Madame la juge sama client bi ngeen nar a tuuma ordre ak discipline te daa moo am si dëkk bi. waxuloo dëgg maître. damay may ma ne daa moo am si dëkk bi te madame la juge sama client bi si Alxuraan lay sukkandikoo te mooy lii dëgg. yow may ñëw gis ngeen si ginnaaw Alxuraan boobu ngeen làkkatu santaane mu tooñ li mu santaane mooy masla ba am la nga bëgg fii nekk fi bindoon na tama maître doon mu ci sigale ne tëggkat fii jamono toll ku fii jaay tàng diina ak a téegal déggoo jamono ak diina yu si diina dara si yow sax sa client dafa xewi waaw dafa xewi fii nag dafa xewi fii nag ab pes rek yorul teg ma ne taxi du ma sa xew lam daan firi dem lay firi tey bu ñu kenn damm. Maître Ndiran, il ne faut pas tromper sur la rigueur, emprunte la test. Gis nga sa client dinañ ko tëj ba dama caar. loolu la ñuy xool nañu xool ba xam yow yaa ko moom ci gàttaayam. di ko jàmm di waay loolu nga tuddee dañu tax di ko rek nekk Monsieur Mangone Yade, merci de gagner votre place. Alors, après consultation, Imam Tamsir Ndiaye. Imam Tamsir Ndiaye. Saru, itikatu ignorance bi mu takkal bakkanam ba mu déstabiliser fonctionnement am faiblesse boobu jural ko exaltation bu dépassé ak déterminé ak bàyyi bakkan mu wér si natiiram te mu waroon a am dosage si pour te ferte buñ mélangé ak légèreté itin Saru moo ko posé kon crime bi mooy tuuma bi ñu teg si kaw bakkan ndax aati ko si nature indi si yaaram ndax mu fàttaloo ko légèreté ba faawu te loolu sax Imam Tamsir Ndiaye ñaaka am xereñ yàlla la Imam Tamsir Ndiaye ki baax rulam li nga war mooy luram du ignorer ñi yées li nga war mooy mu rabbase leen donc suivant les articles 3, 6, 9 du code de l'abolition OMEL la cour des crimes sont parfaites anti-wo inas Imam Tamsir Ndiaye par indi maanaam indi ro enas pour indi rus anas ak ku amul yamukaay ngir ñu mën a dabaatal minante bi merci beaucoup Ama Baldé attention les séances élevées merci. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu